am jël man noonu laa mel ci sama nit man du ma jàppal sama nit dara yow sama nit nga sama géwél nga te sama géwél ngay mos a doon xam naa ni nag dina am ñoo xam ne dinañu am gàcce parce que gis naa ci ñu bari am na ñu ci taal panel di ma xas di ma wax n'importe quoi waaye man xam nga keeruma loolu ndax tey dama naroon jàkkaarloo yow en tant que géwél ak géer tey lu ma am rek laa doon jël tey loo am yóbbu géwél man lu ma am yóbbu ca géer ña yow nag waxu gor yi nga wax bu boobaa bu géwéli takkee seen digg ba jàkkaarloog yow bu boobaa di nga xam ne tabaarkalla la géwél yées moo tax mënu ma cee teg lenn wax fa dëgg yàlla ku dee ak sa bàmmeel te gor gu nekk gor nga mën a doon waaye yaa ma tooñ de maam bàyyi fi géwél yi yaa ma tooñ de bàyyi fi géwél yi dama lay wax de géwél yi dañoo solidaire de te ñoo la dàq wax téeméer junni yoon man ngaa wax man ngaa geer waaye bàyyi fi géwél yi dama lay wax de tey li ma woo waa sañ-sañ ñoom ñëpp def na benn say wooma waa kër Dudu Njaay Kumba Roos ñoom ñëpp def benn sañ-sañ wooma waa kër Amudi la ma jigéen Njaay ñoom ñëpp def benn sañ-sañ ñoom ñëpp wooma ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19h ba pare ñoom ñëpp may leen tey leen rek ba ma génn 19h ba pare ba 19h weesu maam bàyyi fi géwél yi te yow sax wax dëgg yàlla yow maam dag maa bëgg ba ma xam ko barke alxuraanu karim dag maa bëgg maam man maa bëgg man du loolu man maa bëggatul xulloo xanaa moo tax dama la wax ji dama ko sulli ba pare sax après ba regretté ko parce que maa mëneetul loolu mëneetuma ko barke Seydina Muhammad Rasul mëneetuma déedéet maanaam kaay ma wax la de bi ma seenee vidéo yi bi may door a yeewu ndax maa ngi yeewu ay 14h ma seen vidéo yi barke Seydina Muhammad li ma doon liir ci sa kanam gi dama ni ku ma bëgg a ngi nii maam dag maa bëgg sama xarit nga maam damay toog ba mu yàgg ma woo la téléphone kaay nag waa TikTok bi ma wax leen ci dàq tooñ ci àddina moo nekk kii ci dàq tooñ moo nekk Ismaïla Mbaye barke Serigne Touba man moom damaa weex donc man du ma xuloo nit ba am dëgg mais moom kii moo dàq tooñ ci àddina barke Serigne Touba dalay tooñ yow Ismaïla Mbaye wax naa feebar nga taxaw di ma wax yu rëy yii ba pare ma yéex a gis booba dama ne la recevoir ma nga bañ ma ne xaaral ma tàppas ko xuloo par la force dana ma recevoir ndax sama xarit nga parewu ma sax pour bàyyante ak yow parewu ma loolu boo ko paree man parewu ma xam nga lan moo neex màggal gi ñëwal sama kër xam nga li nga def dama doon ñëw de xoola kaay daaw da doon taw nga xuus ñëw xaara kaay déedéet barke Seydina Muhammad damaa dugg kër Kange laaj ko Kange jum laaj ko bi may génn mi nga naan maa ngi naan ko kër Maam Njaay Savon sori fu mënuma soriwul fii boo defee nii la xam nga Kange xam nga ni soreewuleen may ñëw sa kër mu guddi Modou Mbaye ni ma est-ce que maam du tëdd te man ren maanaam màggalu daaw na mu doon demee ak ren bokkul ren damaa bëri woon ay sponsor ci màggal gi ñoom laa doon tourner ay vidéo daanaka boo dee xool déw ma fenn daanaka kër soxna Bali laa dem ak kër soxna Momi Kebe ak ñoom ay kër Kange ak kër sëñ Fallou Dieng ma ñëwoon dama ciy teg sa kër far mu guddi maam kaay ma wax la benn affaire su ma ñëwoon ba sa kër googu nga taal téléphone yëpp taal panel yi fas yéene maa toroxal dama naan la génnuma mënaloo ma dara ndax man pareewu ma pour bala sama xarit nga waaw ñëw ba sa place wax la ko nga dema xat naa lool damaa waroon a tukki jour boobu waaye damay arrière sama billet nga ñëw tabarkàlla teral ma teral sama jabar teral géwal ya fa newoon sécurité ya fa newoon sax dagalee na teral maam bu dul dara sa xanaa boo xool si loolu man ma defanteeg yow maam man ma defanteeg yow man mii ma toog fii di defanteeg yow naan la am benn ñaar benn waa léegi barke alxuraanu karim kaay barke léegi yow maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di la baalu ak man damaa nekk nit koo xam ni Ismaïla Mbaye man du ma jàppuma mer man merewuma kenn aywa barke Seydina Muhammad gis nga Ismaïla Mbaye xol ci àddina buñ ko génne woon di jaay sama xol moo gën a rafet maa ngi rus dama am lu ma metti juste rek ma génn wax ko waaye du lu ma la jàppal du solidarité du histoire du lenn yow sama mag nga sama xarit nga sama doomu nday nga sama xarit nga de boo bëggee ñëw ci man ñëwal heure boo bëgg soxlaawee dara ñëwal dama lay recevoir xam nga bi ma feebaree yi ma doon wax sax taluma ko du yow dongu laa dàq naa ñu baree waaw dàq booba nga ma dàq na moo ma metti na tagay sama xarit ba mu yàgg ba pare li ma gën a naqari keroog li ma gën a naqari xam nga lan ci internet bi xam nga la moo ma gën a naqari li ma gën a naqari mais Ismaïla Mbaye nit ku wéradi laa wax do wéradi boo ko tag
dara ci àddina te yàlla na leen barki Seydina Mohamed yàllaa ma bëgg moo tax ma toogaat ci internet bii di wax. waaye maam xam nga la moo ma gënoon a naqari xam nga la moo ma gënoon a naqari kaa ma wax li ma gënoon a naqari xam nga lan la maam yow recevoir oo ma ba pare ma jékki-jékki seen nga recevoir bigi seen nga recevoir ndeykan ma ne waa maam mii moom xanaa man ni ma ko jàppeewu ma ko xaaral ma tàppaas ko. ba ma dofee ku ne dama doon xool ñi ma doon recevoir sama rab bi noonu la doon def. yow sa rab bi damaa bañ man mii. bu ma la bañee rek man mii di dem ci sëriñ sax naan damaa bëgg ngeen ñaanal ma Mame Ndiaye Savon. léegi nag man mii. man war nga maa tappas kulo garaawul amul problème na amul solo. waaw damay la man war nga maa tappas kulo maam war nga maa tappas kulo maam. dama lay jox sama baay. maam war nga maa tappas kulo. non garaawul amul problème man sax rus naa wax fa dëgg yàlla. maam war nga maa tappas kulo maam. tey nga maa jox sa nit. maam ni ma la bëgg nga may tappas kulo. Sénégal gépp sama yaay naan ma sa xarit ba Mame Ndiaye Savon mooy ngum ngee kulool. ma war nga ma tappas kulo. yow Ismaïla Mbaye ba xam nga ne yaa ma tooñ. yaa ma tooñ de. jox ma sa numéro Wave. ba pare maam. xaaral bala ma laa jox numéro bi maam yow. xuloo moo la waratul xam nga lu tax. maam sa xeetu jonga ma. maam fi réew mi toll. yow man ni may xuloo sa yeggul sama xol. bàyyi naa barki sëriñ déet pare woon nga ko nag sama diggante ak yow pare woon nga xuloo bi. waaw waajoon naa ko moom wax fa dëgg yàlla aw maa. ndax nee nga ma maa ngi xaar ba nga génn. wala sa xarit génn. man kay takku woon naa ba dëgg di la xaar nga génn. takku woon naa de wax fa dëgg yàlla aw maa ak yow na bopp mais damaa xool ma après ma regretté. sama xarit nga dafa laa bëgg. barki kaay boo doon xuloo ak man nii. benn ñëw benn digg ndeysaan man bu may seetaan sa bopp dama naan ndeysaan ku ma bëgg a ngi xuloo ak man nii koo xam daf maa bëgg mi nga xuloo ak man. sama nit nga bàyyi li ngay def sama nit nga. waaye dama laa mere naa la de waaye mere naa la wax naa la ko jeex na waaye ni nga ñëwee man moo ma neex ni nga ñëwee moo ma dóor xanaa xamoon nit mën nga koo dóor te sa loxo du ko laal. ndeysaan. barki Seydina Mohamed bi nga ñëw sa direct bi bu mu yeggee 1000 laa dugg ci sa direct toog di la déglu taal kilim bi yokk ko ba mu sës toog di la déglu mais ngay wax ba pare def ci wisaar def débatteur def waaye nga ne man bu ma la invité yow doo ñëw war nga wax lool. de looloo ma naqari déggoo man la looloo ma naqari déggoo wax ba pare taxawal nga ne ma waat maa ngi doon noté da xam nga man su may xuloo dama koy noté dama la bu ci ne dama la ci bëggoon toog li nga am histoire la looloo ma naqari yow déggoo wax bi maanaam looloo ma naqari nga ne ma li nga am histoire moo la ko may te man li ma am dama maslaa ba am ko. déedéet yooyu noonu déedéet maanaam. ba pare nga def sa garaaw bu ñëw toog waaye vraiment tey takku woon naa ma dëgg jàkkaarloo yow. waaye maanaam gis nga tani bii boo ko gisee si live rek mooy fas yéene daa wax ay bal. ba xane bi pare dindi kii bi dindi périg bi ba mën a xuloo waaye yow du ma xuloo woon kaay nag tey damaa rus de barki Seydina Mohamed. non man xam naa loolu de yow ku yow maam da ngaa baax maam da nga may déglu tuuti nag yow da ngaa baax maam da ngaa baax barki Seydina Mohamed. man dama yow ku ma kañ nga commencé def sa yi yow. de déglu ma rek yow maam da ngaa baax xaaral man damay toog man damay toog dama téléchargé yëpp nag indi ufoor xoolal dama téléchargé yëpp ci xale yi jël wut ufoor. di déglu ma yow maam da ngaa baax xam nga lu tax nga baax maam taxe xam nga damaa gëj a xam nga dama laa gëj a jot téléphone gëj naa laa jot téléphone gëj na maa wax ak yow xaw ma léegi nag lii rek laa ci soxla woon jubóog yow ñu mel na nu meloon maam man dama laa bëgg te yow maam da ngaa baax maam Faris nekk yow